asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre Actumobile ñu leen nuyu di leen bëggee beneen yoon bi aboneel mën nga xoolaan vidéo bi ba mu jeex bu dee neex na nga def sam mën nga bàyyi sa commentaire ci wala boo amee question booy laajte ci description bi vidéo bi tamit vidéo tay bi liñ ciy jàngale moom mooy yëg nga ne WhatsApp ba tey indiwaat na nouveau lu bees ci li nga xam ne moom moo nekk WhatsApp simple jamono bu njëkk boo ñëwaan dugg ci WhatsApp bi fii liñ laan fi def moom mooy nekk caméra bi pour boo duggee mën a def statut fii ñu def discussion fii ñu daan fi def statut bi fii ñu fi def appel bi léegi nag da ngay gis ne am na lu ci yokk mooy yokk nañ ci lii lii lan la dañ dugg nga xool nga ni exposure communiqué maanaam communauté maanaam liste la boo xam ne boo ko ubbee bu la neexee sa groupe yi nga am yëpp bu la neexee nga def ko mu nekk benn groupe comme par exemple buñ duggee nii léegi dañ naan la sa groupe yëpp fii lan la fi bindal mooy nom de la communauté gis nga nom de la communauté moom la bind fii léegi fii lan la mooy tur bi ngay bind tur bi maanaam groupe yëpp da nga ko bëgg a boole nekk benn groupe nga xam ne message bu wàcc ci groupe bi rek day wàcc ci groupe bi message bi ñëw ci groupe bi day ñëw ci groupe bi donc day fekk comme yow par exemple nga ubbi ay groupe yu bari yoo xam ne wala comme par exemple man nga ubbi comme mën nañu ubbi groupe Actumobile mu fees nga am Actumobile 2 Actumobile 3 Actumobile 4 léegi nag groupe yooyu yëpp nga dajale ko léegi nag mënoo ko def tant que yow groupe bi nekkoo ci admin waaw groupe yëpp nga dajale ko ñëw nga bind fii nga bind turu Actumobile fii bind fii description de la communauté maanaam comme nga bind groupe yi ñu bind ni lii lañ ci bëgg lii ak lii lañ ci sarta wala nga jël sa lien YouTube daf ci fii nga def fi sa photo profil léegi boo bindee ba pare nga ñëw nga bës fii nii pour mu jàll fa ñu bind Actumobile fii mën nañ ko bàyyi nii description yi mën nañ ko bàyyi noonu ñi andi fii nga gis léegi gis nga affaire baa ngi nii léegi lan la ñuy def mooy dañuy ajouter xaaral mu andi kii bi clavier ma gis ko léegi fii nu mu la wax mooy créer un nouveau groupe comme da ngay créer benn groupe comme par exemple da ngay créer groupe boo xam ne groupe bees la léegi li tax ñu def vidéo bi mooy dañ la koy wan mooy fii ngay ñëw ajouter deux groupe gis nga duggee Play Store nga dugg ajouter groupe yi nga xam ne bokk nga ci groupe yëpp nga nii comme par exemple sa téléphone yow groupe yi nga xam ne bokk nga ci te am ci accès waaw groupe yi nga xam ne bokk nga ci te am ci accès maanaam groupe yi nga xam ne yow yaa ngi ci ba pare nekk ci admin groupe yaa ngi nii boo laalee kose gisoo boo laal rek day ñëw léegi sa fi nga fee maanaam bu la neexee comme ñu bind Actumobile 1 Actumobile 2 Actumobile 3 Actumobile 4 5 6 ba 10 ba groupe fu mu toll bu ko defee buñ sélectionné ba pare fii lañuy ñëw ñu bësee fii rek affaire day ñëw ubbeeku day ubbeeku léegi bu ubbeekoo képp koo xam ne mu ngi ci groupe yi rek moom day gis ne groupe yi kat day affiché téléphone am léegi fii lay doon appareil bu boobaa fii lay ñëw
nga gis ko mu nekk automobile après day ñëw mu affiché nekk online nga gis ne yow kon sa groupe yëpp mu ngi nekk benn léegi ñu demaat ba tey ñu ñëwaat ñu pousse fii ñu ñëw ci appel bi léegi appel bi ma nga def appel conférence mooy lan mooy nga woote comme par exemple ngay def appel vidéo ngay def appel vidéo benn nit nga appel vidéo bi comme appel famille la wala appel ay xarit la wala appel société la boo xam ne dañ war a waxtaan comme par exemple ñu ne war nañ waxtaan ñun ñii kat ñun 4 personnes yi wala ñun 5 personnes wala ñun 10 personnes wala 15 wala 20 personnes yi war nañu waxtaan demain suba ci ban heure 3 heures wala 4 heures wala 2 heures ñu nga ñëw fii créer une ligne d'appel nga bës serrer une ligne d'appel pardon nga bës serrer une ligne d'appel léegi kii baa ngi nii lien baa ngi nii bu la neexee da nga koy partager boo ñëwee fi envoyer une leen nga envoyer lien bi ñan koy envoyer mooy ñi nga xam ne bëgg nga leen invité ci live fi ngay def nii wala nga copier ko dem envoyer ko wala nga partager lien bi ba tey bu nekkee appel vocal nga ko bëgg a def fii ngay ñëw tapé d'appel boo bësee tapé d'appel bi bu dee vidéo la gis nga foofu la nekk bu dee vocal bi la nga bës vocal bi gis nga mu changé nga envoyé lien bi bu dee appel vidéo bi la nga bës appel nga bës vidéo mu changé lien bi nga envoyé léegi nag lien bi nii par exemple ñu ngi online nii joxoon nañ heure léegi heure bi jot na nga wala bu la neexee nga partage lien bi ñu xool ñu wan la nga bës fii nga jël kenn wala nga def ko statut pour ku ci bëgg a dugg nga envoyé lien bi nga envoyé moom mu ngi nii léegi dangay gis ne borom WhatsApp bi bu ñëwee répondeur appel bi rek bu laalee répondeur appel fekk yow bës nga appel di xaar moom bu ñëwee laa répondeur appel bi rek da ngay gis ne day mën a dugg bokk ci sa appel bi kon yi coppite yoo xam ne wala changement la yoo xam ne wala yokkute yoo xam ne WhatsApp da ko indi muy WhatsApp simple wala business léegi pour nga bokk ci boo xoolee sa téléphone gisoo ko ni ngay def yomb na mooy da ngay dem nga mise à jour sa WhatsApp yaakaar naa war nañ leen nan la ñuy mise à jour WhatsApp daf nañ ci vidéo dafa ci vidéo Play Store ngay dugg sa WhatsApp mu ngi nii nga bind sa WhatsApp wala nga dugg ci wala nga dugg fii boo ñëwee ci fi nga xam ne moom moo nekk fii sa logo bi nekk nga wàcc gérer les applications nga dugg foofu mu duggee gérer l'application ngir nga mise à jour disponible boobu ngay bës bu la neexee bu bësee mise à jour disponible li nga xam ne war nga ko mise à jour sa téléphone yëpp bu la neexee mu ngi nii waaw léegi nag yaay xool nga choisir pour mise à jour ko nga mise à jour ko léegi nag fii boo ñëwee di fi gis WhatsApp bi bu dee WhatsApp mise à jour ko dina ñëw fii gis nga comme WhatsApp business bi mise à jour guñ ko nga ñëw nga gis fii bës nañ mise à jour léegi mu ngi mise à jour ni bu àggee rek affaire bi day daal di ñëw kon ñu ngi lay wax ne bu dee gan nga ci page bi na nga abonné bàyyi seen commentaire bu dee yaa ngi suivre te abonné goo tamit na nga abonné di bës like yi partage leen vidéo bi gars yi salaamaaleykum